képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. waaye ñu santaat yàlla di julli ci yeneen temba di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké sunu borom yàgg ba yéene ji nga xam ne si ni yéene na ko Serigne Touba maam ju baax ja mu liggéey nam ko ànd moom ko bëggee ak ànd koog bokkam yépp di ñaanal jëmm ji ma feggool muy Cheikh Moustapha mii ñuy xool sëñ Massamba ca tubaar fa kàlla dëgg-dëgg mu mat ko sëkk Mbacké ñu lay ñaanal sa borom wéral la yàggal la fi te bàyyi la ak sam xel ba li nga yéenee liggéeyal sëñ Massamba sa sang bu baax ba ballay sa buri nga liggéey ko na nga ko bëggee ci ànd koog moom bu baax di ñaanal jëwriñ mi nga xamee ni lii day daa bokk ci Sëriñ Touba mën naa ni Alaaji Mbàkke yu fay jëwriñ ji daa bokk ci sabab Sëriñ Touba ndax toog taal sab télé màggalu sëñ Massamba fekk la fa loolu day jëriñ Mbàkke yu fay liggéey boo xam si ni waaye nag ànd koog sunu wëllëre sunu xarit Jibril Ndaw baax mi nga xam ne si ni wax dëgg yàlla ak liggéeyam ak ci yaram ak ci tegginam ak ci bëggam lu baax ci biir Touba TV ak personne Touba TV bi yëpp dañ leen di ñaan sa borom defal leen fan gudd ànd ko ci barkeb Serigne Touba Serigne bi ñoo ngi santaat bu baax ci feggo bii ñu feggoog yow ci bisub sëñ Massamba bi sëñ Moustapha yow day àdduna bépp da lay ñaanal àdduna bépp da lay sagoo rawatina njabootu sëñ Massamba lépp loo xamee ne si ni ndax man toog naa fii nga ni ma lépp loo xamee si sëñ Touba sasee na ko bala koo kenn yëg damay yëkkati lim boobee joxe ko toog nag téléphone taalibe yi nag ni leen nag léegi maa ngi leen diglu lu waay ñëw ma defal ko ca loolu nag mooy liggéey Serigne Touba ndax it yow xaaroo bay na taalibe yi ñëw da ngay ubbi sa gaal yëkkati lim ba nga xamee ne si ni moom lim boobee day moom moo jaadu ci biir kër sëñ Massamba nga def ko ca boole ko xeeb ko loolu nag toog nag diglu taalibe yi lu waay ñëw nga defal ko ca loolu sëñ Moustapha loolu sa liggéey ci biir kër sëñ Touba loolu leen ci la loolu nag ñu la koy sante bu baax jëbal sëñ Massamba gépp di la ko sante ndax tey boo dégg ne woon ni da nga naan damay xaar kat ba taalibe yi ñëw ñu xool nu ñuy defee wax dëgg yàlla kon ndaxaw a doy waar waaye da nga ne day bépp ndigal bu jógee ci kàddu Serigne Touba jóg jëm si kër sëñ Massamba balaa daraa xew damay xool lim boobee yëkkati ko joxe ko toog nag diglu taalibe yi loolu mbalay sa ñu ngi la ciy sant baax di la ñaan Samba dafa la jàmm balay sa nga xam ni bisu sëñ Massamba bii àdduna bépp tey jii ñu ngi koy dëgg seen xol sedd na ci seen xel dal na ci seen yaakaar dolli ko na ci waaye nag Serigne Massamba mooy koo xamee ne si ni laata muy gane àdduna dafa am ab cër loolu menum sëñ Massamba rek ko am ci àdduna laata nga gane àdduna am ab cër loolu sëñ Massamba rek ko am ci àdduna loolu yi nag dafa doon loo xamee si ni dafa sartaagal ba lépp loo xamee si ni sëñ Massamba dugg na ca lépp loo xamee si ni sëñ Massamba bokk na ca loolu du bokk lu ci bokkut ba tax na kon bi sëñ Massamba buñ bokkee ñëw toog nii di yëkkati kaddu dëgg-dëgg ñuy yëkkati xasay sëñ Bamba yi ci bisu sëñ Massamba wax dëgg yàlla loolu day dëgg-dëgg sëñ Moustapha sedd na xol dal na xel waaye nag balay sa sëñ Moustapha nuy sàkk bu baax nga ñaanal dëgg-dëgg média yëpp waaye Touba TV day balay sa ñu ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax ndax ñoom day seen bëgg-bëgg ak seen yéene ak seen doxin danoo fas yéene lépp lu xew ci yoon wi lépp lu xew ci àdduna rawatina yoonu murit loolee nga toog fa nga toog gisee ko na nga ko bëggee loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax dëgg-dëgg personnel bi nga xamee ne si ni ñoo nekk Touba TV ci Jibril Ndaw dëgg-dëgg jiite ko waaye ci ndigul Alaaji Mbàkke yu fay jëwrin ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ñaan ñëpp di sant yàlla maam di ñaan Seex jëmm ji nga xam si ni moom la ñuy xoole Serigne Touba muy sëñ Mountakha Mbacké sa borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ak seexi Serigne Touba yi yëpp waaye di wàcc sunu kaddu ñaanal njabootu sëñ Massamba ci bopp bi di sëñ Moustapha moo rakkam yi ak taalibe yi ak ñaanal leen sa borom defal leen jàmm may leen du ànd ko wér ba seen yéene ci biir kër sëñ Massamba waaye ci biir yoonu murit lépp ñu defe ko nu mu bëgg ci barkeb Serigne Touba kon Serigne bi ñoo ngi wàccaat fan sunu kaddu di la jébbalaat kaddu gi di ñaan yàlla sunu borom yàlla na ko teewe at yu bëree bëri sëñ bi ñuy ñaan sa borom sa toogaay bi yàlla na yàgg lool toogaay bi yàlla na yàgg lool toogaay bi yàlla na yàgg lool li nga bëgg a liggéey sëñ Massamba ci yoonu murit lépp Mbàkke yàlla na ko yeggee bëgg ci sëñ Massamba jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërëjëf mbokk yi topp Touba TV mu mel ne kon waa Bargny
di bokki Serigne Moustapha Mbacke Massamba ñoo ñëw nañ di ko siyaare si mu di seex yi nga xam ne ni ma leen ko waxee woon léegi rek ñi nga ànd ak Serigne bi ci liggéey bi ndax ku woote ci bés bu toll nii faaw rek say bokk ñëw siyaare la ñii ngeen gis ni ñooy bokki wurkoñ yi ñooy ñëw di ko siyaare si noonu ànd ak moom ci bis bi ndax bisu Serigne Massamba Mbacke la di bis boo xam ne bu ñëpp bàyyi xel la mu di ziar ba am solo te waxoon naa la léegi ne Serigne bi ca gànnaar moo noon inna la sina illa sar sara xad xasadu siyaarati faaraxu daari naw saara noonu la taalibe bi wéy di ziara waaye di jàng xaside Serigne Touba yi itam ndax ku nekk gis na tolluwaayu Serigne Massamba Mbacke ci xaside yi ku ne gis na tolluwaayu Serigne Massamba Mbacke ci xaside yi moo tax bisu Serigne Massamba Mbacke dañ koy gunge ay xasida donte taalibe yaa ngi wéy di siyaare Serigne bi ngir barkeelu ci moom ndax albarakatu lil mutabarikin kenn ku nekk di yeesalaat sa pas-pas am xemmemteef lool ci sëñ bi am bëgg lool ci Serigne bi na teral ab nuyoo ak siyaar Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Massamba Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Massamba di rak di taalibe ba noppi di jëwriñu liggéey bi ci Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Massamba noonu la ñuy nuyoo ak siyaare Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudan moom it noo ngi koy siyaare bu baax di siyaare sunu buntu ci Cheikhul Khadim mu di Serigne Bousso bi Bousso xalifa Serigne Koso Bousso di ko ñaanal lii nag lu seddu xol la waaye lu dal xel la waaye lu yéeme la ndax taalib yi nga xam ne tey jii ñu ngi fa sori te boobu ba léegi ñuy bàyyi xel màggalu Serigne Massamba ngir taalibe bu sañoon waxtu wu nekk day sëriñam bu sañoon waxtu wu nekk day nemmeeku jab sëriñam bu sañoon waxtu wu nekk day jonjo akub sëriñam di déglu yeeg bàyyi ko ci moom di ko xool ba ti yërmande di ko tàllal ay loxoom mu di ko ñaanal soree gi tax ñu bari duñ ko man chaque jour waaye bis yi saa yu ñëwee taalib yi daal di bëgg nag dem ci seeni sëriñ siyaare ji leen nemmiku leen ndax kat Serigne Touba bu ñu delloo ci raaya ku ne dégg na nam doon waxee ci raaya sakal mulaasu la si arjuuna jaata bihi dunya wa uxra fa layti aw lahu jaaru kon bëgg gi mu bëggoon jël makka ak sopp gi mu soppoon jël makka ak yiite ju kawe ji mu amoon ci jël makka moo waral mu doon waxee noonu dem na ba yàgg sax mu naan ko raamal wara nay la fadli musrihiina lahu wala fadlu hinda rasulillahi qaraaru waaye di tagg njool makka ci njàmbaar ga ba naan ko kilta yadayhi laha sax yuntula simahu basulun wa baasun liman laanoo man jaaru jëmma ngi noonu joo xam ne bëgg gi mu bëggoon rasulullahi alayhi salatu wasalaam léppam daf ko doon yëg ba tax mu jëloon léppam jox rasulullahi alayhi salatu wasalaam nekk it jëmm joo xam ne ju yeesal diine l'islam la ci taxawaay yu am solo moom Seexul Xadim loolee nag la taalibe yi di roy ci moom ba tax na nu bëgg ko sopp ko topp ko gëm ko mu jaral ñu suñu lépp moo waral bis yu mel nii saa yu ñëwee taalibe yi wéy di siyaare seeni bunt ci Seexul Xadim jëmm ji toog taalibe yi di ko siyaare mooy Serigne Moustapha Mbackeem Serigne Massamba jëmm ngi ni joo xam ne dafa jël tànkam teg siraatul islam jëmm ngi ni joo xam ne
kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Touba TV ba léegi siyaar yaa ngi noonu en direct fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Massamba ngir liggéey bi ak taxawaay bi ak ni nga xamee ne que noonu la ko mbokk yi bëggee kenn ku ci nekk itam am xemmemteef ci sëñ bi ngir di ko siyaare si waaye kenn ku nekk itam di dundal liggéey bu sell bi nga xam ne mooy am fii lii nag lu am solo la ndax day dundal ruuxuk taalibe waaye day suuxat ab xolam ndax kenn ku ci nekk jàkkaarloo ak sa sëriñ mu xool la nga xool ko day dindi lu bari ci sa xol waaye di def lu bari ci sa xol li ñuy wax reynul xal bi te mooy taq-taq yi nekk ci biir xolub doomu aadama jàkkaarloo gi nga jàkkaarloo ak sa sëriñ daf koy dindi ci nit su ko defee nag day fóot sa xol bu ko defee itam nag day def ci yow ak njub def ci yow leer def ci yow mbaax waaye bis bi nga xam ne bisu Serigne Massamba la taalib yi bàyyi ko xel lool kenn ku nekk am ci yitte ak yëg-yëg ñii ñi ngi ci alquran ji ñii ñi ngi ci xaside yi ñii ñi ngi ci wàllu berne yi feete ci kenn ku nekk rek ak ni nga xamee naka noonu ngay dundalee bés bi mu di liggéey bu am solo boo xam ne bokki taalib yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun en direct ci biir réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel baax a baax waaye li ci nekk mooy kenn ku nekk rek da nga ci jima góorgóorlu bu baax ndax bu ñuy wax ak njub ak taalibe nemmiku gii ñuy nemmiku suñu sëriñ di leen ziyaara loolu rek lañ ciy jublu dafa mas a am ku ñëw ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ko nuyoo rek benn xaritam ne ko Mbàkke nuyul kii sama xarit la mu ne ko naka la def ak téere bi mu ne ko Mbàkke mokkal ko lool sëñ bi ne ko xul bismillah mu daal di jóg songu suratul Baqara bi mu jàngee Fatiha mu jeex mu songu suratul Baqara bi mu demee songee suratul Baqara ba noppi daal di jàng nag alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan bi mu nee hudan sëriñ bi ne ko bismillah mu daal di àgg suuf mu ne ko doy na alquran ji li muy bari bari téere boobu rek ba loolu rek ko tax a jóg muy ak njub hudan kon ci njub googu la taalib yi sàkku ba tax ñii nemmee ko ci seeni sëriñ xam naa dañ leen di bàyyi rek kon ba ci kanam ak ziyaar yi insha allahu taala ngeen wéy di topp télévision Touba TV en direct fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Massamba. nu ci ba pare toog duñu xaar ci yéen la bëgg a Mbàkke fekk ñu bëgg a tàmbali nooñu ko defee la rek bëgg nga ñaal ñu nga mbooloo mi ñëpp kenn ku ci la nga bëgg yaa ko am Sëñ Tuubaa defal la ko jërëjëf Masamba rek waaw foor lool ndax
waa caabi doo ko fi nag jërëjëf kon sëriñ bi nee na su ngeen demee ngeen santal ko bu baax waa daayira Mutasaddiqina wala Mutasaddiqaat bu Cheikh Massamba ca Louga dana wax na liggéey bi nii rek la nee na moom yéene mooy képp koo xam ne da ngaa ju sëriñ Massamba wala sax ku di ab julit yéene moom bépp yu boo xam ne woote na ko ci lislaam bu sañoo ànd ko yow rawatina ñi nga xam ne ak njabootu boppam leen kon nee na moo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal te di wax ne ñu sax ci liggéey ak jaamu yàlla rek te rafetal suñu jot te dool suñu yàq suñu borom te fonk way juri bismillah jërëjëf mbokk yi topp Touba TV kon dégg ngeen daayira boobu moo bàyyi ko Louga ñëw jëbal seen liggéey sëriñ bi bu toll ci téeméeri junni ñu leen di ñaanal bu déwénee nu gën ko man lii nag mooy ab taalibe moom sëriñ bi daf ko dàqal alalam ba saa bu sëñ bi soxla mu daal di jël lépp lu mu am jëbbal sëriñ bi yoonu murit moom ñun sëriñ bi daf nu dàqal lépp waaye nag loolu lu yàlla fayee sëriñ Touba la ndax sëriñ Touba moo waxoon ne rasulullahi jox naa ko sama lépp jëbbal naa ko sama lépp mooy borom ba mu ko defee noonu itam moo waxal boppam ne max na xabatil muxtaari sayidina xubbil maxaalina wala ahlina wala wala daa loolu nag bu mu amee sëriñ bi nag liggéey bi mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonent bi yàlla fayee na ko taalibe yi ba taalibe yi sëriñ bi leen gën a lépp sunu yaakaar nga tey sunu xel dal na lool Mbàkke jërëjëf sunu sag nga sunu yaakaar nga sunu xel dal na loolu nag mooy am kilifa sëriñ Bay Jaxate noonu na am kilifa yi li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amut amoo solo ku wéeruwul day yomb bu max yoonu murid nag kilifteef moo leen yitteel sëriñ Moustapha mbii kat ak jotaayam bii li ko waral mooy kilifteef te ku ne xam ne ne bi muy wàcc màggal gi sëriñ bi jox ko ndigal na ko sëriñ bi joxee ndigal rek noonu la ko jëfee li muy am xemmemteef ci taalibe yi ak li muy bëgg taalibe yi ni ko sëriñ bi joxee ndigal rek noonu la sëriñ Moustapha Mbacké defee màggal gi kon ba léegi rek bokk yi nu wéy ànd ak yéen ci ziar yi nga xam ne mooy am fii sëriñ Moustapha Mbacké sëriñ Massamba di gërëmaat baax bokk taalibe yi bismillah ñu na bismillah bàyyi tey ñaar fukk juróom ñaar di waaw dama bëgg dem ci kaw ñu ubbi ah non dama jàngkat dama jàngkat ba xam na yow sëñ Massamba ak sëñ Mour Fatick ab ubbi rek rafati bay sax Touba waaw bàyyi moo fi ubbi rek wala nga ñëw wala nga ñëw waaw jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV ñi ngi leen di am kontaante ak mbégte di leen ziare baax a baax di leen nuyu di jël ci nuyoo beeg ziar bi sax bi la wala si la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér fi nga xamante ne moom moo di Touba tey di xamante ne ko ak ñaar fukki ak juróom-ñaar ci weeru Soxbaan muy màggalu ko sëñ Massamba ñëw tey fii ci marché Ocass nga xamante ne moom mooy kër sëñ Moustapha Massamba bin ñëwee nag fekk nañ fi taal ñu ñëw di def li nga xamante ne moom moo gis ci bis bu mel ni nga xamante ne moom mooy dikk di saafonte ak sang bu tedd bi nga xamante ne moo fi nekk waaye di feeñal si moom bi ma diggee ñëpp jël si borom xam ba tax na tey ñu ñëw tey fii nga xamante ne moo di kër gi maa damay daal di nuyoo ak sama mbokk am la ci dëkk bi Modou Mbaye Touba moom laay nuyu mu wax ma li nga xamante ne gis na ko ci bis bi ak jëmm ju mag tey ak kan mooy jëmm ju mag ju ñuy mag jërëjëf man la Modou Mbaye Touba waaye nga xam ne daal sëñ Massamba doon koo xam ne mbub moo ko solol mu tëkk ndax it nag dafa doon koo xamee ne si daa doon sëñ Touba
ki nga xam ni laa si àdduna am na cër daa ñëw fekk fi cëram bi mu ñëwee fekk fi cëram itam ab cëram ko sëkk ñi ñaan yàlla sa borom defal ko dina sa borom fayal na ko ñoo ngi fii nag toog ñoo ngi ci kër Serigne Moustapha marché Ocass ci xamee ma sàmm ndax nag Touba yaatu na lool fenn nga fa waaye marché Ocass moom boo fi duggee sa xel dem ci sëñ Massamba te njabootu boppam gi nga xamee ni si ni ñoom am borom jaar la ci ñoom fi mu ne nii ka ca bopp ba muy Serigne Moustapha moom sëñ Massamba ak Serigne Mamor ak njabootu sëñ Massamba yëpp ñu ngi ñaan yàlla sa borom yàggal leen waaye ki nga xamee ni si ni lépp lu Serigne bi bind sëñ Massamba ko maas sëñ Massamba daal dañ koy ñaanal sunu borom fayal na ko sëñ Massamba doon koo xamee ni si ni dëgg-dëgg dama naan Samba Serigne
وسلم
pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.